D'aller à Métitas Info, abonnez-vous, Gerdar Bagnet de la Rau. Je double Fédération des présidents Gourou Wassap Tichibari Bataye Altene di Juromi Fantimara juin 2023. Jamono bi à 16h jotna batak ñen fukki simili ak Jurom ci Kinshasa di capitale bu Congo fofole wax nañu ne chauffeur taxi ya fa nek dal ñoo entamé ab grève ñetti fan bo xamna dal ñu ko tambali tay ji ci Altene bi di Juromi fan ci mois de juin liko war nak ñoom nenañ ñi ngi protester contre les tracasseries manam dal dogalé ci leen police di dogalé ci kaw yoon wi di jël ay copart ñoom loolu mo leen nakari ba tax na association des chauffeurs du Congo fas nañ yéné amal ben conférence de presse filé ak ñeen fukki waxtu ak juroom yi ñu dëgmal ci kanam FPCW ngeen am xibaari bi réew mi ak bitim réew.